Je
wa le retour de Bintou Thiam ak Astou Nyan lay doon ah Astou Nyan mo fecc waw taw Bintou Thiam bi nga xamantene moy VIP sañ c'est bon VIP sama yaaji ha bi ñu gëna jonga man yépp néna ko lu mu daax bu baaxul dédé lu mu feccu daax baaxul Africa dama la daax rek wa lan ëpp na ko bëre ñu jangal leen nak nga sékit Fatou Barka la wi mo déjà am ko do ko ne do la Fatou Barka la xala do ne kébaangi daw ma Fatou Barka yow ko ko digi do mo wi rek Fatou Barka la ma ngi ñu am ko Fatou Barka ma Google fi ma jël dama ni bintu jam ci nek deggu tuba du ko deggu ñu tan français xew da ngay wala fa ni am